yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah wa alaa aalihi wa ashaabihi wa xayri xadiimi wa sallim. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci waxtu yu tedd yi di waxtu weeru koor wi mu doon waxtu yu tawféex doon waxtu ngëneel doon waxtu yooyu itam ma des na ci yaakaar amee ci lu kawe lool ci wàllu ngëneel wàllu tawféex wàllu barke na ci sunu borom defal tawféexu lu mën koo woor waaye itam nangul ñu booleem jaamu yi ñu ci def nangul ñu koor gi itam. ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu ñeenteel bi numéro ci sunu jotaay bi di al iftar ngeen di ko am fii ci Assalaamy seen rajo télévision Assalaamy TV diiru weeru koor wi ginnaaw bi ñu ndogoo ba nappi. xam ngeen ne leeraloon nañ leen ci sunu jotaay yi nu weesu koor ak i atteem waaye itam wax lenn ci farata yi ak sunna yi ak taxawaay yi nga xamante ni moom lañ ci war a taxawee. tey nag dañuy dellusiwaat rek ci jëmmi koor gi ni nga xam ne noonu la ko sunu boroom farataalee ci jullit yi waaye itam ngëneel yi nga xamante ni moom moo ci nekk. bokk na ci ngëneel yi ci wàllu spiritualité côté spirituellement rek nga xam ne day jariñ jullit bi ci wàllu ruuxam bi ci jiitu mooy nañ ko waxee woon ci jotaay bu njëkk ba mooy li sunu borom ne koor gi de li tax mu farataal ko mooy ngir ñu mën ca amee ak ragal yàlla. mu mel ni kon des na gis ne koor benn la ci teen yi nga xam ne jullit bi waxtu wu ñëwee jullit bi dina am occasion dina am possibilité mën a àgg ca teen boobaay tànk ca kem tolluwaayam nag ak pas-pasam noonu rek la cay tànkee. bi mel ni bu ñu bokkoon ñun ñépp ab teen wala bassin wala robinet boo xam ne dañ ciy rootee kenn ku nekk fi sa doole toll xam nga moom ngay yóbbu. ñii dañuy yor ab kopp ñii yor ab potunda ñii yor siwo ñii yor paan kadalika kon mu mel ni taqwallahi googu nga xam ne suñu borom nee na li tax mu farataal koor gi mooy ngir ñu mën ko ci amee kenn ku nekk nag sa pas-pas sa yitte ju kawe sa tawfiq sa engagement sa diggante ak sa boroom noonu rek ngay mën a tuufoo noonu ngay mën a jariñoo ci ragal yàlla gi ci diiru weeru koor wi. kon waris naa déggee ci ne sunu boroom kat dañoo defal tawfiq ne ñu ginnaaw at mi fukki weer ak ñaar la. inna iddata shuhuri inda Allahi ithnaa ashara shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samaawaati wal arda minha arbaatun hurum. fukki weer yi ak ñaar fukki weer yi ak benn yépp mu may nu ñuy lekk ak naan ci waxtu wu nekk di lekk lu dagan di naan lu dagan mu tànnal ñu benn weer nag te weer woowu doon weeru ngëneel dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay yi ne nañ ko woor. tànnal ñu itam nag weer woowu def ko occasion ngir yi ñu manqué ci wàllu jikko yu rafet ñu mën ko dabb. kon ki xam ci boppam ne manqué na yu bari ci jikko yu baax mooy sellal lu jafe la ciy jëfam. jëw jafe na lool ci moom ngir mu mucc ci waaye itam sàmm kàddoom jafe na lool ci moom ak yeneen jikko yi nga xam ne daal ay vertu la yu kawe la yooyu yépp bu koor ñëwee war naa mën a natt boppam nag xool ba xam fan la ci toll waaye itam lan la am yéene ngir kooru déwén bu ñëwee fekk jikko yooyee mën a mat wala su matul itam dina ci am lu kawe lool ba am ci lu kawe njortam. mu mel ni kon itam nag bokk na ci njariñ koor gi mooy dina tax buntu la boo xamante ni bokk na ci yi tax jullit bi di gën a marloo ak boroomam maanaam bokk na ci yi nga xamante ni day marale jullit bi ak boroomam. ndax xam ngeen ne soo wooree say cër day mel ni danga ciy yëgaale ne bépp pas-pas boo mos a am rek sa diggante ak sa boroom
ci jaamu ko ci sellal ak yeneen yu ni mel yooyee da ngay daal di yëg ne pas-pas bi nga ci amoon day daal di yokk. loolu li ko waral nag mooy ya nga xamante ni moom mooy wàllu bakkan niñ ko xamee nga xam ne day yàqal jullit bi ak yeneen noonu yooyu suñ bi tënkee woon nashhadu yooyu yëpp day mel ni doole ji ñu amoon ci koor gi sunu borom da koy tëj da koy wàññi bu dee seytaane sax da koy jéng. léegi nag su ko defee kon loolu day mel ni kon jullit bi day am sifa bo melo boo xamante ni day mel ni meloo malaaka la ndax malaayka yi bu ñu delloo ni ñu ko sëriñ bi doon jàngale ci tasawudu sixaar bokk na ci melokaan yi ñu mel mooy du ñu lekk du ñu naan du ñu jaxasoo ak yeneen yi ci aju. day mel ne kon jullit bi li tàmbali ci fenku fajar gi ba waxtu dog di jot foofu day mel ni meloo malaaka boobu lay yor kon diggante boobu ngir mu mën a jege boroomam diggante boobu ngir mu mën fóot boppam ci jikko yu bon yi waaye itam fexe ba jikko yu baax yi mu làmboo ko takkaayal ko boppam loolu day mel ni tawfeex la joo xam ne suñu borom baaxee nag ko. kon nag yell na lool ci jullit bi ci mboolem jullit yëpp ñu yëg loolu te xam ko waaye itam xam ne daal weeru koor wi occasion la boo xam ne suñu borom defal nañu ko ngir rek mu doon jaaruwaay boo xam ne des na ci mën a jaar ñu mën a àgg ci sunu borom waaye itam des na ci mën a jaar ba àgg ci jikko yi nga xamante ni moom mooy jikko yu kaw yi. donc leen di santaat bu baax di leen gërëm di leen ndokkeelaat bu baax a baax ñaan yàlla sunu borom rek mu nangal ñu sunu koor te defal nu tawfiq bi barakati Cheikh al Xadim jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi